وأبصرت من ذا بهجة وجمالا جماعة بولنغا وجودا يبدأ يعني dañu foog ne wujudan la fekk du wujudan juudu rek la waaw gi lan la waaw atf la ci liñ ko atf nekk bi maanaam nawa ma'nan wa atafa alayhi loolu uslub naadir la ci asalib al arab la waaye tam maanaam màgg mu ci jamaata boole nga li nga boole lan la la ngay xalaat yu màgg yëpp boole nga nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam li mu xalaat ci xolam bi dafa bëri na moom la yonent yu boole door a teg ci loolu nag wajudan ak tabe haybatan ak wegeel jalaalan ak màgg wa absartu gis naa man min za ci lii bahjatan ak taar da nga wa jamaalan ak taar ba tey kon dafa mel ni yu màgg yi yonent bi amee yëpp moom la xalaat ci xolam door cee teg liñ ciy teg kon lim tudd yëpp xalaat na ci xolam door cee teg liñ ci def jamaaluka unsun jamaaluka sa taar unsun wet haybatan wegeel la wa mahabbatin ak cofeel anta yow atammul mursalina yaay gën cee mat ak ñi yónni ñi kamaalan ak mat kulluhum képp ci ñoom xaada laq na makaarima teranga wal ula ak kawe waaye wa ma kal imam al hashimi déet ci mel ni imam bi al hashimi kay ku ñu hashimi xisaala ni ci ko ay kenn melu ci ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi dafa wax ne ni ma mel ak yonent yi dafa mel ni ku tabax néeg bu rafet lool ba mu des benn mool nit ñi di ko woon naan ndaw néeg bu rafet bu mool bi matoon ndaw néeg bu rafet bu mool bi matoon mu ne maay mool ba mooy ñëw mottali loolu nga xam ne bu taxutoo nag loolu rek dañ wax ne rafet na waaye ndaw lu rafet bu taxutoo nag waaye ba mu ñëwee mottali ko bu taxutoo nag amatu ci moom la junj ba tey innama bu'istu li utammima kaarimal axlaaq yàlla daf maa yónni pour ma mottali koy tedd yi muhammadu yow muhammad koy yaa xayral anaami e yow ji gën ji mindeef wasilati yow suma jottaliku yaay suma wasila xabaaka may na la ilaahi borom sama maala nga xam ne yafuutu dana jéggi maqaala nag wax maqaala mooy xawlu masdar la rek kii masdar mimi la kii masdar wante yow wahabta may nga albiida way weex wa suudaak way ñuul fantaxaa te jublu ilayka jëm ci yow xadimun liggéeykat raama sàkku na mi ngi tukkee ci yow maa la may yow yaa may ñu ñuul ñeeg ñi weex ñi te liggéeykat bii mu ngi nii jublu jëm ci yow di sàkku moom nga may wa anika yow laa nammu ci li may wax xayral alamina yow ki gën ci mindeef bu taxutoon ak bayti bi yaa lay wax yaa xayral alamina wasilati yow sama jottaliku mu nii lii yow aji may sama la daal yow mi ci bés ba arrahibi bay aji raglu na waala nag may yow ki nga xam ne bés boo ñëwee yaay ki may li may wax nii yow laa ci jublu yaakaani yaa jaarale waa joxoon wate yemani xubbika wate yemani feebar loona ma jaam loona ma te yema mooy xubbun yuabbidu saaxibahu xubbika cofeel sax mooy xubbuka rek surtout mu jëm ji man di aji ngurumtu la muy wax waxu ko dégg ndax ñëpp bokkuñ ci moo ko moom mel ni kuy wax ak sa bopp alal bëri ci jéeri ji wal ajwa ak ci jaww yi
arumu may sàkku dana ma sàkku wisaalan ak jog sëg mbëggeel moo ma feebarloo maa ngi ci géej gi maa ngi ci jaww ji maa ngi ci jéeri gi fu nekk maa ngi fay randamtalu fa xaadartu awtaani ma gongee ko jugee awtaani samay dëkk wa ahli ak sama ñooñ wa usrati ak sama ñooñ ajubu dana ma dagg alfalaa xàll yi lam ashku tawatuma xattu mukku laana la lottu maa ngi tukki dagg xàll yi jëm ci yow banaa njaboot gi banaa lépp te duma toog bay tawat ne sonn naa bi Kawlaxa tawran ay jamono maa ngi ci Kawlax di sonnee loolu aw bi Yoff wala maa nga Dakar wa marratan ay jamono bi Paris maa ngi Paris daaril fasiqina këri dëkk fasiqi ku saalan ñe de way tayal xam nga ne bu fekkee zahir la du jublu xam nga tubaab yi tayalu ñu ngi wër di waxtu nekk boo fanaanee seen dëkk yi balaa ba de set ñëpp a ngi daw am na ci dëkk yoo xam ne sax xaaruñ bët bu set waaye ku saala li tax mu mel ne leen ku saala mooy julliwuñ demuñ ci Yàlla dégg nga ida qaamu kusaala yuraa'uuna annaasa wala yadkuruuna allaha illa qalilan xam nga ne ñoom julliwuñ ñu nga ku kon nag ku sawar loo sawar te sa sawar si boolewu ci julli kon ndekk ku tayal bi Belgique yawman summa yawman tajawulan bi Qaahiratin abghi hunaaka jamaala ay jamono maa ngi Belgique ay jamono yeneen jamono Belgique ak yëpp ay jaaruwaayam rek pour dem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tajawulan ci wëndeelu bi Qaahiratin ci Qaahira abghi hunaaka foofule jamaalan Jamaal Abdu Naasir daana dem dajeeg moom foofu li Abdul Malik al Qarmi qad jiitu mawhinan léeg-léeg dikkal li Abdul Malik ñeel Abdul Malik al Qarmi kay sang téere bi xarmu xawmu la koy bindee xarmu xam naa xarmu mooy sang waaw moo téere yi bëri na yàq lool moolkat yi dañu mool rek waaw bu leen machine yi matbaa yi bu leen moolalee yàq it ñu jël temps pour seet ko war nañ ko def xat jiitu dikkal naa mawhinan ci diggu guddi mawhin mooy diggu guddi wama Londonan te deet London abghi may sàkku dikkal naa Abdul Malik te wàcc naa London te li ma sàkku du London fa ha njort ko xayaalan muy xayaal njort ne London sax du lu xam bi Beyrut an Husina bi sharqi xaadiman maa ngi Beyrut jugee jublu Chine ci tukkeem boobu ci 74 xaadiman di aji liggéeyal rasula ilahi alamina rasula yonente yàllaay arshi rasula ilahi arshi yàllaay aras da xam yàllaay lépp la waaye fekkee aras a gën a màgg ci mi def yi ñu xam dañ ko terlee aras rek waaye yàllaay lépp la woowu moom taala kawe na Karachi biha xallaftu ahla mawaddati ci Karachi ci Hind Pakistan xallaftu bàyyi naa ahla mawaddati ñooñ cofeel sama ñoom nasaru dimbale nañ diina nabi diina yonent bi fi jëftuwul wax rek xad i'tasamu jàpp nañ bil xabli ci buum xabli muhammadin buum gi xabli muhammadin buum ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam kibaarani mag wa atfaalani ki ndaw nisaani jigéen wa rijaalani ki góor bi daari ulumiddin ci daari ulumiddin ci France ci jàngukaay la ci Karachi adraktu jot naa nuzhati sama sigre faqad shayyadat yëkkati na majdan teranga yëfuqu dana kawe maqaala nag wax ni markazin aamil ilahi tashawufi wala tashawuqi sama cofeel markazin aamil ilahi ba day barab la fa faqad shaada yëkkati na majdan teranga iz ataaxa ba maye ma jaala nag lépp bil hindi al qadim imaratun ba tey sama siir yi dox sama ci Laahur ci Hind jiitu sama ilal mawlaa jëm ci borom bi wa jëllata màgg na jëlaana ak màgg wax na foofu tukkee boobu mu jógee Pakistan dafa wax ne tey ji dëkk bu ma gën a xéem ci alam mooy Pakistan
teena xadim dikk na ñu toftale la ka ñala asarat fii woowate moom ataala yàgg na yàll na ak faddu bi faarixi sabrin ci muñ gu jeex xat ata maanaam dem na ba jeexal muñ dégg nga xat ata dikk na mutatafilan di aji dunguru tatafulu mooy kuy xaar ndesi ci taabali nit fa xaqiq yàlla nga dëggal raja abdin dégg nga yaakaari jaam raaka gis na la mënaa lan ngi wéeru waaye mu ngi wax yenentu ne ko jaam bi nga xam ne daf la dikkal muñam nag jeex na fi mu ne mënatut a xaar jox ko rek dégg nga te yow la dikkal di la dunguru dëggalal ko yaakaaram te wax na feneen ne ila xayri xayril xalqi lan atamallaqa bàyyi na ku du yonentu nag man duma ko dunguru ku am ku ñu dunguru ku mel ni yonentu koy yaaxee dootu dunguru keneen وفي كل حي قد خبطت بنعمة إلى كل حي قد بذلت منالا نانا يننتو وفي كل حي تبيب قد قد خبطت ماينغا بنعمة تخي والخبط موي ماي ببري خبط شيطان بي موي nga jël عود دور ko ci awraq الشجر xam nga mooy bàcc boo bàccee garab yi xobi garab yi xam nga boo bàccee garab yi ni muy ruusee dafay bëri foofu lañ jëlee may bu bëri noonu ñi wax ko ñi koy xabt waaye xabt bàcc foofu lay firi ila kulli xayin xat bazalta mën laa jëm ci bépp kuy dindu dégg nga wala jëm ci bépp gàdd dégg nga xat bazalta joxe nga mën la nag may maanaam gàdd gu nekk maye nga fa may gu bëri waaye kuy dindu kuy nekk tim jox nga ko may loolu waxi alxamat faxlu la jël alxamat faxlu moo teggoon buur bu ñuy wax munzir ibnu ma istama dafa jàppoon mbokkam bu ñuy wax ishaad bàyyi na ko ci bayteem boobu sax bàyyi na ko ci daawin sitta ana azkuru baytan qaalahu alfaxlu maadixan wa musni siwa xayri alanami kadubu wa fi kulli xayin qad xabatta bi nicmatin wa xubba li shaas min jadaaka zanubu alxamat faxl bokkam bu ñuy wax shaas munzir ibnu ma istama moo ko jàppoon asir bu ñëw nag bugg a wax munzir pour mu baal ko mbokkam bi mu ne ko gàdd gu nekk maye nga fa may gu bëri sama mbokk mi kon eeyoona ab baagam gis ci sa may googu bàyyi xool wax ji ni mu rafetee ak wax ji ni mu màggee mu gis ne loolu daal kenn rek ko def mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne loolu daal ku ko taggee ci yonent waxuloo dëgg moo tax maanaam moom la indiaat ci gàdd gu nekk may nga fa may gu bëri alawtu kawe naa albihaara géej yi zaxiraati dégg nga yedda way fuur yedda way fees wa inna nii naka man alawtu kawe naa alqura dëkk ñenni xal yi wal mud bal habayil aljibaala doj yi lii mu ngi mellal tukkee na nu nekk pour àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg na ci oto yi dugg na ci jéeri yi jël na bato yi xam nga ne ajam ngu njëkk bato la jëlee aji dégg nga moo ne yonentu dikkal naa la ci géej dikkal naa la ci kaw dikkal naa la ci suuf dikkal naa la ci kaw ci xàll dégg nga kawe naa montagne yi dégg nga ci avion yi lépp pour jëm ci yow loolu coono boobu li may togg pour lan arumu ridal baari li nusrati diinihi arumu dana ma sàkku ridal baari ngir maa nekk borom bi ki aji bind ki yàlla bu ma amee ngir maa ne yàlla ngir lan li nusrati diinihi ngir dimbale diineem gi ndax yàlla ko dimbale mu dimbale la ubrisu may feeñal génne lil ji li ñeexal maas gi al jadidi bees misaala nag misaal ma wan maas gu bees gii ñëw nan lañ war a nekkee nan lañ war a buggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan lañ war a jàppee ci diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan lañ war a fonkee xam-xam lan lañ war a fonkee di tukki ngir tasaare xam-xam di dajeeg nit ñu baax ñi di weccaayal xam-xam lu baax lu ne def na ko pour wan ñim fi ba nan lañ war a def pour baax moo tax amuñ ngant ci ñàkk baax daifun alilun shaibun mutahammisun ki def loolu kat fekk na dem na ba lot daifun aji lott la alilun aji songong la feebar shaibun aji màggat dem na ba màggat mutahammisun waaye ku am cawartaane la ci def li muy def li am sura diinan ngir mu dimbale diinan diine laa yuridu namut nag kitaala nag wax jubut pour xeex mu mel ni danga ne ko ngay neenal xeex mu ne la li anna nabiya alhaashimi dahra ma gaza li anna nabiya ki ngir yonentu dëgg wi yonentu bi alhaashimi ki ngi ci haashimi ma gaza masta songu di tab jamono yonentu bi songut kenn xeex pour xeex balee dëgg sadda fekk na udwaana noon radda sa delloo dalalan ak réer waaye bu fekkee ne dafa toog noon yi jug pour lor ko mu jug pour delloo noon yooyu
loolu ci la jógee waaye noonu xeexut pour xeex yàlla wax na ne wa in janaxu li salmi fajnax laha bu njëngee jëm ci jàmm kay ootee jëm jàmm yow jëmal ci jàmm kon ku nekk ci jàmm yonent waaye ñi nga xam ne dañ doon jóg pour xeex ak moom dégg nga dañ ko jox ndigal pour mu fayu ba xeex bi wàcc ci lislaam jox ndigal pour mu fayu la qaatilul mushrikina kaafatan kama yuqaatilunakum kaafa la ko yàlla wax comme niñ leen di xeex yow xeexal leen ñoom du ne dafa tëb rek dem leen xeexal ñoom ni ñu xeexee ñi yéen xeex leen ak ñoom mooy fayu leen te loolu kat dem nañ fukki at ak ñett yoo xam ne mayuñ leen ndigal sax ci fayu bañ leen mayee ndigal ci fayu tim wax nañ leen ne ku jàmmoog yéen jàmmoo leen ak moom in janaxu li nu fajnax laha taqaadabahu sànnante na ko al ajwaaw dégg nga jaww yi sharqan ci fenku wa maghriban ak sowu yu biinu maanaam bàyyi mu ngi melal boppam ne nga xam ne mu ngi dem fu nekk fenko xarfa fu nekk comme li mu wax ci beneen bayteem tasiixu ila kulli lbiladi laallani li billahi wa huwa kabiru yubiinu lhuda yubiinu di bidal di leeral alhuda njub fi'lan ci jëf wa qaalan ak wax wa xaalan ak xëy doon na yonent bi doon gu mag dem wax naa ne borom xam-xam yi ni ñu doon na yonent yi doon ko ci yonent yi am na ñoo xam ne waxam yi lañ doon am na ñoo xam ne jëfam yi lañ doon am na ñoo xam ne xaalam yi lañ doon waaye ñi ci gën a mat mooy ñi nga xam ne doon nañ waxam yi doon jëfam yi doon xaalam yi bàyyi nag loolu la doon kantoona jën bal xar mi téere baa ngi def xaw mi jën bal xar mi la bi kantoona ci kantoon ci Chine jën bal xar mi cay wàlli sang bi Saad nabi waqaas xabroo ma nga siin tawassuli sama jottaliku bi qaaidihi ci njiitam radd maa ngi jottaliku ci njiiti Saad gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raddal juyusha dégg nga delloo naa dégg nga xare yi wasaala te songu Saad wax nañ ne ba nga xamee ne mu ngi ubbi furs karaama bi mu def Faris dañ jàpp ne kii du nit ndax guddi lañ toog Saad jàll géej ak xareem bi te gisuñ mu jàllee ko bot karaama boobu moo tax ñi tiit ne kii mënuñoo xeex moom lii ay jinne lañ lii du lëlëb xare nit waaye lëlëb jinne la moo tax ñi weddi karaama ku ko weddi rek weddi nga li xew ci sunna weddi nga alquran ramaahum bi amril haashimi yi ramaahum sànn na leen bi amril haashimi yi ci ndigalil haashimi yi ko yonent bi wa innahu naka moom azaaqa mosal na jumu'a mbooloo almu'tadina ñi daway jàggati ñi daway tooñ dégg nga wa baala nag toroxtaane alayka salaamullahi alayka nekk ci yow salaamullahi nuyób yàlla yaa saadu yow saad innahu naka luy mbitteemit aka dikkal na la xifaafun way hoyof yarji'una dañ dellu si xaalan di way diis mu ngi wax saad nag foofu ne ko ñu ngi nii ñëw nag tukki nañ ba agsi ci yow ñu ngi nii suñuy saak dara nekkul waaye bu ñuy dellu nañ delloo diis maanaam nag ñu jox yóbbal Baay wax na benn waa dem wax ne kii wax ne sëriñ yi nga xam ne dañuy tukki mu ne loolu de man lañ ci jublu waaye bu taxu doon ak tukki kon lislaam du àgg fi mu àgg ndax dem naa ba Chine fekk fa xabru Saad ibn Abi Waqaas di bikkiina min kantoona bi sini naiban jëm Pikin juge bi sini na yéen may aji sori mu ne foofu de xam nga ne sori na wa Kawlax tad'u mu ngay oote xat abanta dégg nga faccal nga dégg nga rihaala ak tukki maanaam soril nga tukki sori nga Kawlax naan ko sori nga nag bàyyi delluwaat di wax kii déglu tamassak bi azyaali nabii mutaabi'an tamassak na nga jàpp bi azyaali nabii ci cambargaay yonent mutaabi'an di aji topp mazahibahu ay yoonam wal muhdasaatu yuñ sos yi fala déet laa déet toppal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toppal ay yoonam toppal ñu topp yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobaa ay yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga topp moo tax mu ne bi boobu te bàyyi yi nga xam ne dañ koo sos te amul delluwaay mukk ci yonent bi delluwaay ci alquran fa tournika boo jàppee ci loolu daan la doy en dusturi kursin ci dustur boo xam ne am kursa ko def wala am xaalisa ko def maanaam yooyu ay turi arab la wa tournika an junin wala boo jàppee ci loolu dana la doy tim
doy ci ay loi yoo xam ne ay joon ak dégg nga ñoo ko def yarumu di sàkku mu xaalan dégg nga lu jomm ndax dëgg bu ko sàkkoo ci lu dul alquran doo am dëgg ba ma Napoléon bi ngay dégg tur weeg taarix bu rëy beeg ubbi na nangam bum la xéem ci moom Lénine bum la xéem ci moom Marx Karl Marx bum la xéem ndax ñii ñëpp kat nga xam ne xalaatkat yaa ngi xéem seen xalaat fa maahum bi ma Napoléon bi mu xan kenn ci ñoom duumu bi mu xan ci kuñ waxyu kenn ci ñoom duut kuñ jox waxyu ilayhim ci ñoom xalli baal an ka walista xabaala nag ndof kon bul def sa bopp dof koo xam ne nii yàlla waxyu ko nga bugg a jël ay waxam ne 100% dafa wér xam nga ba bàyyi di wax lii boobu fekk na àddina ñu ngi ci diggtee ay marxisme yu mel noonu ñu bëri ci jàngkat yi dañ doon wane ne Karl Marx lañ ana Lénine tey ana Union soviétique bi nga xam ne xalaat Karl Marx foofu lañ ko taxawalee jàpp ne mën nañoo may àddina jàmm ci shuuiya dem nañ ba gis ne coono rek la àddina nekkee ci shuuiya indiwut benn jàmm indiwut benn maanute buñ doon wax dégg nga dimbalewut miskin yi ci liñ doon wax te lor nañ ñi xam ci seen ak jagle te agluñ nit ñi ci jàmm lu ko waral mooy ne duñ ñoo xam ne li ñuy wax ci wax yu lañ ko jëlee ñoo ko tëral ci seen xel jamono daf koy paase jamono day nangu lii tey bu ëllëgee jamono paase ko loolu bépp xalaat boo xam ne nii duhut wax yu wala leerloowut ci leeru wax yu noonu la mel loolu la imaam al-Ghazali mellalee xel mellal na ko mellul bu rafet imaam al-Ghazali dafa wax ne xel wax yu mu ngi mel ni sa bët yi leer naññ nga nekk foo xam ne amuloo jant amuloo làmp xam nga fi mu nee nii bu guddee ba jant bi fàddu lu say bët baax baax nga nekk ci néeg bi tëj ko lu say bët baax baax doo gis dara dafa tegtale ne sa bët yi baaxul bët yaa ngi baax waaye bët ndekke moom kenn rek doyut pour gis noonu la xel mi mel xel nu mu wér bu àndut ak leer gu tukkee ci yàlla muy wax yu borom njubam du mat dana am foo xam ne léeg-léeg mu wax ba nga ne kii xalaatkat bu mag a ngi nii léeg-léeg mu wàcce ba nga doo mën a tëkkale doo mën a lënkale nag xalaat bii ak bii ñoo bokk fuñ jógee Platon moom la ñuy waxee Platon def na téereem boo xam ne mu ngi ko tuddee jumhuriya république jumhuriya boobu lu ko tax a jóg mooy dafa bëgg a jàngale àddina boo xam ne dafa am jàmm téere baa ngi fi ku ko bëgg a jàng ci yéen nga mën na ko jàng àddina bu am jàmm nan la war a tëddee bu tëral ay tëralima ñii lii la ñuy def ñii lii la ñuy def lii la ñuy def dégg nga ñi nga xam ne ni ñoo war a ba mu demee ba àgg ci handicap yi xam nga lu wax ci ñoom benn atte rek la am ci ñoom mooy dañ leen a war a rey loolu moom mooy atteem pour àddina boobu am jàmm est-ce que noonu wér naa yar ba mu demee ba tëral ñi nga xam ne ñoo gouverner dafa wax ne mooy ñi nga xam ne dem nañ ba àgg ci ñi jàngal leen philosophie ñooñu nag dañoo war a nekk ñoo xam ne dañ leen di ber ci barab boo xam ne kenn du leen jaxas parce que dañoo war a nekk dara warul leen a occupé dara warul leen a yàqal li ñuy nekk parce que ñoom ñoo war a amee réew ba àgsee nag ci jabar ak yooyu ak famille daf na ñooñu waruñoo am jabar léegi lan lañu war a leen def liñ leen war a defal mooy léegi-léegi dañuy toog rek jël ay jigéen rek dugal ci seen biir ñu jëfandikoo buñ paree jigéen buñ amee ay doom ak yooyu gouvernement bi jël doom yooyu teel xam nga xalaat yooyu ni mu suufee boobu te xalaat tam yu màgg yi nga xam ne dem na bañ jàpp ne moom mooy muallimul awal nag ci xel gis nga noonu lay dajtoo ak xel moo tax bàyyi ne yii bum la nax ñii ñëpp luñ mën a seen xel ni mu nàcc seen xel lu mu baax àndut ak wax yi bu jugee ci yàlla moo tax bu la kenn dofloo jàppal ci gii di ñëw kitaabu minallahi téere boo xam ne ci yàlla la jugee jalili jalaaluhu te aji màgg ak màggam qadimun bu aji jiitu
wa baaqinte aji des laa yaxaafu du ragal dégg nga zawaala nag dëñ téere bi nga xam ne ci yàlla mi nga xam ne moo jiitoon te moo fi mujj te du fi jug ba mukk te laahu jàng na ko alfata sang ba fi yonent bi fata bu koy waxee fata sayyidu la jiblu al mamuunu ke de kuñ xoolu jaharan ci lu feeñ wa yaqzatan ak bit ci xeew fada bàyyil baada hada gannaaw lii gannaaw alquran ji bàyyil kulla qiila bépp coow waxaal ak wax bépp waxi yoo xam ne daanaka tàggatante rek la fa yaa rabbi bàyyi ne yaa rabbi yow sama borom xarir yàlla nga seddal lii ñeexal ma loxyuna bët samay bët mooy yàlla nga ma sawarloo rek arab bu buggee wax sawar dafay wax ne bëtam sedd waaye sedd ak bët lim ci jublu mooy sawar li tax bët bu sedd ñu koy melalee sawar bu doon jooy jooy yi fay sedd ku mer nag bu doon jooy jooy yi dafay tàng ñoom foofu lañ jëlee bët bu sedd moom mooy sawar bi an ara seddalal sama xol lii seddal sama xol gis siwal xaqi lu du dëgg min zal qarni zaala dëñ ne wa zaala te dëñ min zal qarni tukkee ci maas gi seddalal sama xol mooy ma dem ba gis ne lu du dëgg rek jugee na fi waxoon na ko feneen fa ablighanni zamanan ya rabbi inna nasara ataw wa ghashaw alxiyaara fa ablighanni zamanan la ara fi nasara bi jaahi mawlaya taaha wa ma hawaahu faxaara boobu jamono colon yi la colonialiste yi ngi fi bàyyi di wax ne yàlla colonialiste yi bew nañ soppi nañ jikko yi rafet yi yàlla na nga ma may ma dund ba gis jamono joo xam ne gis colon yi fii dund na ba gis ko fa ablighanni zamanan la ara fi nasara bi jaahi mawlaya taaha wa ma hawaahu faxaara ci barke sama sang ki yonent bi ak lim làkk moom yonent bi ci ay fukkare mu ngi ñaan fii yàlla nga ma seddal sama xol ci dindi lépp lu du dëgg ci maas bi wa ya'lu liwaa'ul haashimi yi wa ya'lu tey kawe liwaa'ul haashimi yi drapeau yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa qad hawaate mbir moom daanu na liwal ghayyi drapeau yi bew réer wa tuxyaane ak bew wa huwa moom fekk drapeau yi haashimi taala kawe na ilayka jëm ci yow yonent bi bu may jëm ci yow laa jëm wala arju te yaakaaruma si waaka ku dul yow gisuma leer ci fenn fuñ mën a leerloo ku may yow wa in yakun ndam nekk ne si waaka ku dul yow ma naali di samag may samag xam maa qabiltu nanguwuma nawaala nag may man de bu fekkee keneen a may ku dul yow yonent bi bëgguma fekkee beneen njub la guddul sa njub gi soxlawuma huwal hadyul mustafa wa siwaahu hawan wa dalalun la tuqaddibu ra bàyyi nee nañ njub lépp mooy njub ak yonent bi leneen lu dul njub ak yonent bi rek bànneexi bakkan bu la kenn xommat jëmele ci loolu beneen mu ne hudal munhamina mu'jibi lastu ajabu bi shay'in min al ashyaa siwaahu wa arghabu bàyyi nee na lenn rek laa xeem benn yoon rek laa xeem benn luwaa rek laa xeem dégg nga mooy njub ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hudal munhamina mu'jibi lastu ajab xeemuma leneen bi shay'in min al ashyaa siwaahu wa arghabu leneen lu may njub ak yonent bi man xeemuma te xememuma ko layka salaatullahi thumma salaamuhu ajirni wa ashaabi araka simaara ajirni yàlla nga làq ma wa ashaabi ak samay sahaaba araka gis na ma la simaala riwaay bàyyam waxoon na ko amam abu talib abyadu yastasqa alghamaamu bi wajhihi simaal alyataama asmatun lil aramil yaluuzu bihi alhulaaku min ali hashimin wa hum indahu fi ni'matin wa fawaadilin moom la bàyyi di waxaat yonentu ngella làq ma làqal ña ma ànd ak ndax gis naa ne yow rek yaay wéeru waay alayka salaatullahi wa salaamuhu wa tashmalu ashaaba nabiyi wa ala julli goo xam ne dana matale sahaaba yonentu ak alu muhammadin sallallahu alayhi waaw loolu laa la bëggoon a suma wax ji nga ji xanaa